amuloo kóllëre tekki woo dara. aduna du dara. aduna du dara. la preuve xoolal bi nga fi juddoo ba màgg fi ba yàlla may la fi siège boo toog ba borom ñu ne kii mooy prince ñaata nit sa dëkkandoo wala say mbokk wala koo xam ni rek de près ou de loin mu ngi ci biir suuf. loolu nga naan ku la jàpp di ko indi. waaw. amuloo ko leer. du dara. tekki woon. Merci beaucoup, bye bye, Mangaini. Merci beaucoup, bye bye, Mangaini. Tell me, Yal Abinur Mangaini. Merci beaucoup, bye. J'ai un père respectueux. Quoi qu'on puisse dire, il a été là quand on avait besoin de lui. Yar nañu ci fulla, yar ñu ci diine, yar ñu ci respect. wan ñu yoon et il s'est fatigué pour le Sénégal, il s'est sacrifié pour le Sénégal. Sam papa lu musoon ñàkk jot yëpp Sénégal moo ko xañ, comprendre nga. Alors suñu dëppaatoon temps bi ñu yóbbu ko 20 ans wala 30 ans bu ñu ma doon tànnaloo bàyyi moom laay dem jëliwaat ma tànn, parce que je suis fier et digne d'être le fils de Thione Ballago Seck. Parce que mënoon na doon bàyyi boo xamante ni tamit vraiment doy na waar, mais defu ko. Nit nag mënul ñàkk cat, te catam cat bu ñu neex la, ndax fekk ñu ko ci baar yi muy taxawaale ñu koy diri, fekk ñu ko ay waay xam nga nañ ko li ma bëgg daal mooy xam ni man Wally Ballago Seck sama waajur bu góor bi su nekkoon beneen monde ma jële ko su ma ko mënee def ko waajur. Et papa ñëpp la, papa Thione rek nga dégg, donc je préfère papa Thione. I love you daddy. non yu bees yi sax yu bees yi mais ça veut dire que ku nekk lii yàlla namm ci yow. bala ngay sangoo suuf di nga ko lekk. boo déggee ñu ne diw génn na àdduna. parce que lekk na wërsëgam ba mu jeex. dëgg la ba du 15 du manqué 15. te ku sa wërsëg jeex nga dem. ala kulli moo tax suñu bàyyi Alaaji Fàllu Mbàkke dana wax naan tepp moo gën yuréet ndax yuréet pëng rek. ak yéene jëf ju baax nelawal bayaan mbar jaaga sangol sa mbaaju liñ door man yaay sama support inshallah fi yaa fi góor nelawal. manuma nelaw ngir xalaat sama baay di teel a réer te way gaañi nekk